li ci gën a fës nekk coalition 5 président 2024 démb nag conférence de presse bi nga xam moom lañ doon amal Dame Mbodj yëkkati fa ay kàddu yu am solo nag jëmale ko nag ci communauté internationale bi ak président Macky Sall ak ñi xam moo di conseil constitutionnel ak juge yi nekk Sénégal wax na leen lii ñuy def lépp nag teguñu ko ci yoon xanaan xam bu baax a baax instant bi fi ni teg seen tànk ndax lii nii lépp rek dinañ ko layowaat bu baax a baax ëllëg incha allah ndax xam ngeen ne bu baax a baax Ousmane Sonko min bëgg a xañ rek na du doon candidat élection présidentielle 2024 loolu nag teguñu ko ci benn yoon ndax lan bëgg rek ak bi jaay doole rek moo tax ñu naan dañuy éliminer Ousmane Sonko te loolu nag teguñu ko ci benn loi nag kenn tegu nag mënuñoo wax ne fii rek lañu teg Ousmane Sonko ba du doon li xam moo di candidat élection présidentielle 2024 kon nag ñoom nan ko xamee doon te Ousmane Sonko tey rek la gën a doon candidat pour élection présidentielle yi 2024 jaa ngeen jëf ba leen di abonné